مولدنا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف مولدنا ومولده بشرف مولدنا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف واجينا ومولده بشرف مولدنا ومولده بشرف مولدنا ومولده بشرف واجينا ومولده nag wi gën a rëy ci Sénégal ma jënd ko jox ko Serigne Babacar Sy addiya ma ni ko waa loolu lu ko waral mu ni ma Serigne Babacar Sy dama koo bëgg ci sama xol mu ni ma billahi bu ma gisoon nag wi jar milliard dinaa ko jënd jox ko addiya Serigne Babacar Sy la Ndiaye may sax seega Malamine Fatim Bakar barki alxuraanul karim sagal nga Tidiane yi barki yonent bi sagal nga taalibe Sidi Hadji Malick yi xam nga lii bu la neexoon nga jël alaaji def sa poos tëdd ci ay climatiseur di ko lekk waaye bu gàmm Tiwaawan jotee dootoo lekk dootoo naan taqalikoog sa sago bu ñu la waxee nga ni bala ma am jàmm taalibi Sidi Hadji Malick dañoo kontaan kon Ndiaye may sax seega Malamine Fatim Bakar ñu ngi lay ñaanal yàlla nga gudd fan te wér ci barke yonent bi xam nga ni nag wi ku nay du ko jënd xam nga ni nag wi ku yéenewul si Alaaji Malick ndam du ko jënd kon nag Ndiaye ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan loolu te wér képp ku ne amin yàlla nga ci bokk dama ne nag Abdou Aziz Ala Ndiaye man da dama la bëgg te billahi wallahi bala nga koo xam ne Abdou Aziz Ala Ndiaye li muy def dafa baax nga ànd ak moom dem Touba Mbacké Sëriñ Mountakha day jàpp ci ay loxoom ni kon Ndiaye li tax nga neex ma mooy li ngay defal waa kër Sidi Hadji Malick képp doy na ma boo fi indiwul woon ñett dërëm ma ñaanal la yàlla nga raw saay morom kon Ndiaye ñu ngi lay ñaanal yàlla nga raw saay morom ba ma ko waxee dani man nag wi dama wër ci àddina gisuma bu ko ëpp looloo waral ma jëndal ko Serigne Babacar waaye fu ma déggoon ci àddina gis naa bu ko ëpp ma dem fa jëndal ko Serigne Babacar si kon nag taalibe Serigne Babacar si yëpp kontaan nañ ñu ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent bi loo def ren bu déwénee yàlla nga def lu ko gën ci barke yonent bi yamoo sax ci sa bopp nag du da ngay jël li ngay jël jox ko waa kër Serigne Babacar wala waa kër Alaaji Malick li nga leen di jox duubalam nga fi bàyyi di ko jox néew di doole yi billahi wallahi tallahi sama benn paa ne woon na ma benn tibb lekk ku ko jël jox ko julitu yàlla benn pepp bu mu ca lekk dina ko ful def ko ay xéewal jox la ko waaye yow 1000 sacs de riz nga indi ko Tiwaawan séddale ko néew di doole yi benn pepp ceeb bu ci nekk yàlla ko yàlla def ay milliards jox la ko ci barki yonent bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla bu déwee ñu ñëpp yàlla nañ fi dajawaat jërë ngeen jëf waaw ñoo ngi fii ak imam oustaz Sarr nga xam ni moo nekkoon lépp Baye Alé Ndiaye yoroon tamit lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu diine ak l'islam loolu di wane tamit ni Baye Alé ku bàyyi woon xel diine la ku bàyyi woon xel l'islam la mboolem julli yu mu daan julli kii moo ko daan jiite moo yore wasifa bi moo yore xadratul jumaa bi moo yore woon lépp lu jëm ci organisation ci wàllu diine waaye it bi Baye Alé dëddoo tabaarakallahu lépp lu jëm ca bis ba ci kaamil yaak yëpp moom moo ko taxawu oustaz ñu ngi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi lay delloo nuyu di leen ziar xam la ku lu say li ñu njëkk a def mooy sant site yi fi teew yëpp leen ñaan yàlla balaa déwén yàlla nekk ay télé bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di am kontaan lool ci micro yi ñu dénk fas yéene wax ci ki nga xam ne mooy góor gi Alhaji Alé Ndiaye bismillah ñu gis ni tey ren mooy gàmm première gàmm bi nga xam ni Baye Alé Ndiaye du ko fekkee nga nekkoon ko jege woon Baye Alé Ndiaye loolu mën nañu sax lu ci bari yow yaa ko daan jiite macha allah mais nag lan nga ñu mën a seedeel ci Baye Alé digganteem ak diine digganteem ak islam. waaw li ñuy njëkk a wax rek mooy sant yàlla bu baax lu tax ñuy sant yàlla moo ñu wax ne la in shakartum la azidannakum su ma leen defalee ba ngeen yëg ne man yàlla man rek maa leen defal ngeen sant ma boobaa ma dolli leen li ñuy sant yàlla mooy góor gi Alhaji Alé Ndiaye judd na ci l'islam màgg ci l'islam nekk ci tariqa Seydi Ahmed Tidiane féete kër Cheikh Seydi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu yàlla féete la kër Serigne Babacar Sy yàlla tànn ko si Abdou Aziz Al Amin mu nekk ak moom ba Al Amin génn àddina mu mujj ko fi nekk fi ba génn àddina te l'islamam day yokku tariqam dafay yokku ngëm-ngëmam ci kër sëriñam dafay yokku liggéeyam ci diina ji si tariqa bi dafay yokku kon looloo tax ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin waaye boo ñu laajee kan mooy Baye Alé dañ lay wax ne jullit xàqal la yàlla moo waxoon ci alquran ne na ngeen fexeel bu leen faatu mukk lu na ngeen nekk ay jullit waaye mën nañoo seede ne góor gi Alhaji Alé Ndiaye jullit xàqal la fu ñu koy teg du suñu waxi bopp yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne su ngeen gisee nit baaxoo di dem jàkk seede leen ko ne ku gëm yàlla la te Baye Alé ku daan jullee ci jumaa la
jàkka la daan jullee moo xam fajar la moo xam tusbaar la moo xam takkusaan la moo xam timis la moo xam gée fu mu nekk ci jàkka ji lay jullee ji demoon na ba mujj gi nit ñi di wax ne jàkk ji nga xamante ne moom la tabax ca koñ bi nit ñi di wax ne dafa am place loolu nag li muy wane moo di ne bu miinutoon ñëw jàkka kon nit ñi duñ ko waxal loolu beneen bi des moo di ne ku gëmoon tariqa Seydi Ahmad Tidiane la ku jëloon tariqa bi la ci sëñ Abdou Aziz Al Amine waaye ku ko daan jëfee la dañ sëkk keroog bi muy génn àddina man ak masata taawam ñoo bokk fanaan ak moom ba bët set waaye bi fajar di jot yóbbaaliwut boru do yàlla ndax julli na fajar julli na suba yóbbaalut boru tariqa bi ndax wér dina wasifa na yóbbaalut boru mbindeef ndax neen dugg na Dakar ba génn musaleb bi kon loolu dañ ne sëkk teraanga lii ñuy def nag fa tabarakallahu lii ngeen nag yii ngi nii ñëpp di seet taxaw di ko seetaan ñoom dañ ko doon ci seen papa waxoon na ma ne góor gi àlla waxoon na ma ne juróom bu bëggee ba bëgg rek ba yëg ne kontaan na juróom yii la ma ne ko góor gi ban ak ban la mun na ñëpp toog ma jël sama poche duy ko ba mu fees ak xaalis mooy sëq yi joxe benn ñaareel ba mu ne teg ay nag rendi ko saam ko di joxe nit ñi di jël ma tibb di leen jox ba samay loxo takk ma ne ko ak ban mu ne ma togg ay ñam yàq ko teg nit ñi di lekk may jël ci ndawal yi di teg fa tabarakallah loolu dama xol day bég ma ne ko góor gi ak ban mu ne ak su ma toogee ci mbalaanum wasifa bañ yegg ci jawharatul kamal sama xol bi day sedd guy ma ne ko ak ban mu ne bu Tiwaawoon jotee bañ dàq nag yi jëm kër sëñ Babacar Si xelam delluwaat ci papaam mu ñëw Al Amine taxaw gi muy taxaw di leen teeru nee na bokkoon na ci li nga xam ne moo ko daan bégal moom góor gi Alaaji Ala Njaay waaye nag arab day wax ne alwaradu siru abi am na ay njaboot macha allah njaboot yi masata mooy taaw waaye fa tabarakallah Abdou Aziz Ndiaye mii nga xamante ne bii damay faral wax naa ko yaayam barki de ma ne ko Abdou Aziz li muy def da koo gëm su ko gëmutoon bu nëgë ne tayal na ci bu ko gëmutoon bu nëgë ne bàyyi na ko kon yàlla na yàlla xare góor gi àjjana bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Audio Jungle.